jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak suñu site bii di senevision.com ñoo ngi leen di nuyuwaat di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun seen mbokk Arona Cissé moom ngeen ci àndal mbokk yi nag xam ngeen ne ni ki barki démb àndoon nañu ak yéen ci jataay bu am solo ak Serigne Malick Gueye mi nga xam ne xam-xamam ñëpp ràññee nañu ko mu daal di defoon nag ab diagnostic ci année bii nga xam ne moom lañu dëgmal ginnaaw bu mu defee woon diagnostic ci année bii nga xam ne ci la ñu nekk muy at mii ñu war a génn xam ngeen ne nag def nañoo ak moom émission mu daal di defoon diagnostic gis ne kat bu weer wi feeñee benn fanub alxemes lii ak lii la war a tombeel at mi kat dana tàng wala dana sedd loolu yaakaar naa suivre ngeen ko mu waxoon ne nag su feeñee li nga xam ne moom mooy aljuma dina am ak soppiku googu nag moom moo leen ko promesse te tubaab ne la promesse est une dette dige boo gis bor la moo leen ko digoon nag bor boobu bi incha allahu moom la leen fas yéenee andil ñu fas yéenee àndaat ak moom ci kàddu yi leeral ci at mi nga xam ne muy atum julit di tàmbalee ko ci weeru tamxarit bisub aljuma incha allahu la fas yéenee doon lan la fas yéenee tombeel ci wàllu année bi ndax dana tàng ak du tàng yooyu yëpp Serigne Malick Gueye dina ko leeral waaye su noppee it nag yan sarax lañu war a génne ngir mën a mucc ci musiba yeeg balaa yeeg ya ci aju ak jafe-jafe yi loolu Serigne Malick Gueye dana ci ànd ak yéen ci senevision.com loolu lañ leen bëgg a dégtal alaaji Serigne Malick Gueye noo ngi lay nuyu di la ziyaarawaat di la ñaanal jàmm di amaan mbégte mu yaa ngir àndaat ak yow tubaab ne la promesse est une dette yaa ko dige woon kon nag alaaji Serigne Malick Gueye kàddu gaangoog ñu bàyyi la ak askanu àddina bàyyi la ak askanu Sénégal ñi lay suivre ci senevision.com nga fas yéene leen a ñëwal nag ci at mii nga xam ne ginnaaw bi nga waxtaanee ci benn fanub alxames bi bu ko feeñoon waaye yàlla dogalu ko yàlla mii dogal na ne weer wi benn fanub aljuma lay tàmbalee kon atum jullit mu yees mi benn fanu aljuma lay tàmbaleel su ko defee nag nan la mbir yi fas yéenee demee ci sa kemtulaayal kàttan ci li nga ci xam nga mën koo baaxee jaami yàlla yi. Arona kon gis ngeen ko lii suñu borom duy dogal ñi ngi jàpp ne benn fanu alxames lay doon waaye yàlla ci coobareem yóbbu na ko ci benn fanu ajjuma kon nag ak soppeeku am na kon bu ñu xoolee waxtu wi li ñuy wax asadu moo aye asadu nag mooy lion mooy gaynde waaw burdu bi nag li ñuy wax burdu asadu mooy lan mooy day taxaw ci naar yu nag kenn ku nekk xam ne lu tàng la mooy sawara foofu nag ab joxoñ la ci ñenn ñi ci kilifa yi maanaam ci ñi nga xam ne dañoo féetewoo ci wàllu nasaraan laal ci wàllu gouvernement maanaam ren jii mën naa tàng ci ñoom kon ren mën naa ab joxoñ la daal waaw ab joxoñ la ndax benn fanub ajjuma dafa diis waaw dafa diis lool su ko defee nag li nga xam ni mooy dox ci jamono ji moom la ñuy wax mooy asadu nag mooy lion kooku nag dafa am ay melokaan yu mu làmboo ba tax na képp koo xam ne yi mën nga ko na nga fexe ba génne saraxu soow mi nag amul lim amul kii nga koy jox amul kaa nga koy jox saraxu soow ak meew lu ci waaye am na ko saraxe ci année bi dina bari nag jigéen ñu ci am pouvoir lool ndax booy xool année bi dafa jigéene trop waaw dafa jigéen ñi dinañ ci fes lool fes gi ci ak ndomba tànk sëy dina bari waaye itam di force itam dina bari maanaam li nga xam ne mooy tas dina bari lool kon loolu màndargaay année bi bokk na ci kon lépp lu waay mën a def itam ba fegu na nga ko def ndax ajjuma benn fan bi dafa diis lool ci année bi ak li mu tombeel su ko defee kon soow wala meew mooy def sarax bi nag moom xale ak mag ñëpp ci yam amul ñaata litre rek wala
nan lañ koy saraxeet mooy saraxee rek suukar ba mu saf nga seet ñoo ko xam ne boo leen ko joxee ñu jëfandikoo ko mu jeex. kon Arouna yaakaar na ne année bi kon soppiku gi am na ndax alxames lañ ko jàppoon waaye benn fanub aljuma lay doon incha allahu. su ko defee nag loolu moo nekkan tënk bi ci li nga xamante ne bi moom leen proposé woon leneen dina leen ko wax incha allahu. kon mbokk yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokk yi nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme.